A'uzubillah bismillah inna waliyallah wa ma tawfiqi illa billah rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. CM Actualité Internationale maa ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaare te di leen bakkeel di jël nuyoo beeg siyaar bi nag teg ko ci loxo Serigne Cheikh Mbacke mi kilifa kër gi mu teg ko ci loxo sama nijaay Youssou Mbodj mu jottali mu ko waa kër gi ñëpp bàyyiwuma kenn di siyaare mboolem borom xam-xam yi ci biir kër gi ñëpp ak experts yi ak ñi nga xam ne ñoom ñëpp yi wax dëgg yàlla ay taxliqaat yu am solo la ñuy def ci biir kër gi mu doon kër goo xam ne këru xam-xam la te it bépp xam-xam boo fëgg rek gis koo ci mën a waxtaanal ci waxtaan wu yaatu. tey nag niñ leen ko diggee woon rek wax dëgg yàlla yàgg dañ cee bëgg a waxtaan waaye nag xëy na sama jot moo ma ko mayitoon ba démb sax waajoon naa ngir bëgg koo def waaye yàlla suñu borom dogalit ay teq-teq rek moo taxoon. xam naa nag ñàkkul ne vocal yi mën nay gudd waaye nag ngeen jéggal na ko ndax damay bëgg rek wax ji mën a mat daal bu lépp matati la ci ëpp mat dañ xam fi ma jëm. liñ ko waxee woon rek ci diggante Palestine ak Israël ci waxtaan wi waaye dafa fekk ne mbir boo fekkewul tàmbali ba ñëw rek yam gis ñaar ñu yor garab boo fekkewul tàmbali ba doo xam kan moo jiitu ak kan moo jiituwul waaye ku ne xam na ne suñu demee ci ay siècle ci ginnaaw dana tax maanaam ñu gën a mën a xam li ñuy bëgg a waxtaane ndax buñ demee ba ca source ba su boobaa nag di wàcc si ba yegg si ci année yi nga xam ne ñu ngi ci 21e siècle dina tax maanaam ñu mën a bàyyi xel liñ fas yéene waxtaane mbokk yi muy ci diggante juifs yi ak ñi nga xam ne ñooy waa Palestine waaw muy juif yi laa bëgg wax maanaam juif yi sax juif yi waaw muy juif yi nga xam ne mooy yahud yi ak ñi nga xam ne ñooy waa Palestine nga xam ne bokkunu làkk bokkunuy gëmin bokkunu doxalin bokkunuy jëfin wuute nañu lool di dellu ci la sunu borom waxoon ne annaasu muxtalifoon mbokk yi ku ne xam na ne ñoom yahud yi bari na yonent yoo xam ne ñaar fukki yonent ak juróom yi nga xam ne alxuraan indi na leen boo xoolee fukk ak juróom-ñett yëpp wala fukk ak juróom-ñeent yëpp la ci ëpp boo xool da nga naan ci ñoom la wàccoon bu dee yonent bi jiitu woon muy sunu maam Adam alayhi salaam ku ne xam ne ne nit ku ñuul la woon. moo tax léeg-léeg nga dégg ku naan nit ñu ñuul ñi ab yonent mustawaat ci ñoom waaye nañ bàyyi xel ne ci nit ñu ñuul ñi ci la yonent yi tàmbalee ndax sunu maam Adama nit ku ñuul la woon te loolu alxuraan moo ko dëggal ku dem ci suuratu rahmaan di nga ko gis. mbokk yi nga gis ne sunu maam Adam alayhi salaam moom mi nga xam ne mooy njëkk yonent nga xam ne moom meññ doomi Adama yi yëpp sunu maam Adama moomu nit ku ñuul la te loolu la yàlla sunu borom subhanahu wa taala dogal. moom sunu maam Aadama moomu nga xam ne ci la doomi aadama yi soqi ko xam ne mooy yonent bi nga xam ne moom la sunu borom njëkk yónni ci kaw suuf moom sunu maam Aadama moomu nag ginnaaw bi mu fi jógee Idris mooy ki teg woon ci yonent yi ginnaaw Idris toog nañ lu yàgg yonent doog a ñëw muy yonent yàlla noox nag bi mu ñëwee jóge fi Huud ñëw sunu maam Ibrahima ñëw sunu maam Ibrahima nag daet saalih sax laa bëgg a wax yonent yàlla saalih ñëw yonent yàlla saalih bi mu ñëwee ci la sunu maam Ibrahima doog a ñëw nga xam ne kon sunu maam Ibrahima alayhi salaam mën naa ne juróomi yonent jiitu nañ ko moom moo ñëw doon juróom-benneel yonent yi sunu maam Ibrahima moom nag daanaka dama naan mooy maami arab yi mooy maami yahudi yi waaw te mboolem yonent yi nga xam ne ñëwaat nañ njëkk ñépp ci càllalaam maanaam ay doomam lañu moom sunu maam Ibrahima alayhi salaam sunu maam Ibrahima moomu nag ku ne xam ne ay jamonoom tuxu gi bari woon na lool ba sax tuxuwaan googu mu daan tuxu moo xawoon a def jeexit ci yahud yi xaw a def jeexit ci arab yi mais arab yi ñoom dañoo mujj daal di doxee weneen doxin boo xam ne ginnaaw bi ñu demee nag ba sunu maam Ibrahima dëkkal leen ci lañ xam ne kon léegi nag doonatul ñu war di déplacer waaye dañoo war a dëkk topp
waaye lu jiitu loolu sunu borom subhanahu wa taala lii nga xam ne histoire yi am nii tey sunu borom moom mi nga xam ne mooy xakkim tey karim doon ko xereñ te doon ko sell di ko tedd moom xam na ne lii di xew nii dana ami moo tax mu teele def ci xol arab yi ak dëggu ak ñeme coona ak nangoo toog fa ñu dëkk mu teel koo def ci arab yi ba nga xam ne lay buy am buñ xoolee dellu ca cislaay la danañ xam ne ñii kat ku ñëw bëgg a xëccoog ñoom seen suuf da nga leen di tooñ ndax loo xam ne ay fukki seekal la loolu yàgg na lool kon lii day tax nit ñi boo jëli jee wax ji fii indi ko soo yegsee ci fii ñu toll ci jamono dinañ xam ne ay la yéwén ñii kat kon dañ leen a tooñ gu metti bëgg leen a jaay doole ci seenu néew doole muy ci sunu maam Ibrahim moom mi nga xam ne mooy maami arab yi seenu xabila départ ci sunu maam Ismaïl alayhim salaam waaye ku ne xam ne ne yonent yàlla Luut ak yonent yàlla Ibrahim ñoom dañoo fekkante woon te ñoom ñaar bi ñu fekkantee it dañ daan tukki yoroon seenu jur daan tuxu googu ñu daan def nag bu ñax mi nekkee fii ba mujj ñax manqué fi ñu tuxuwaat dem ci beneen barab bu ñax ma demee ba waaj kii ñu ñëw ci déplacement yooyu ñu doon déplacé wu nag ci lañ dem ba yeggoon ci Ordan ci lañ demoon ba ñëw Misra gii ñëwoon nañ fi ak yu bari yu fa xewoon waaye léeg-léeg nit da nga dem fenn ba yàgg fa booy dem da nga fa sa njaboot am na ñoo xam ne mën nañ faa ruusaanu des fa lu mel noonu da ci am ba ni ñu ñëwee di jugewaat foofu nga xam ne mooy Égypte di ñibbisiwaat sunu maam Ibrahim fi ñu wax Ordon te yonent yàlla Lóot alayhim salaam moom mujjoon jël ci diggante ñaari dëkk yooyu mu mujjoon fa nekk nga xam ne ba ni suñu borom ñëwee ko mbugalam ca jamono booba mbugal ña nga xam ne dañoo nekk woon ay ñaawteef waaye sunu maam Ismaïl moom mi nga xam ne sunu maam Ibrahim mooy waajuram waaye yonent yàlla Luut sunu maam Ibrahima waajur la ci moom ndax doom baayam moo ko jur Ishaq doon doomi sunu maam Ibrahim Ishaq moom mi nga xam ne ci xabilaam ci la arab yi gën a bàyyi koo déggal astaghfirullah yahudi yi laa bëgg a wax ci lañ bàyyi ko Ismaïl ci la arab yi bàyyi ko léegi nag Ismaïl ak Ishaq ci seen diggante ñoom ñaar rek maanaam yahudi yi xuloo nañ ceeg jullit yi xuloo yu tara ba jotoon cee rey ñenn ca jamono yi jaahiliya ñoom yahudi yi ndax ñoom dañoo jàngoon doonoon ahlul kitab fekk boobu arab yi ñeenti yonent rek ñoo jotoon a ñëw ci ñoom ku mel ne yonent yàlla Suhaybu ak Ismaïl ak ñooñu waaye seen yàgg tax na ba téere yi ñu doon jàngale ñoom demoon nañ ba raaf loolu nag tax arab yi ñoom daanaka mujj gi jàngatun woon mujj gi dañ daan dem Saam ak di dem Yaman ngir dafa jànge ak di fa commerce ak fii nga xam ne mooy Saam mooy Syrie dañ fi daan ñëw lu bari di fi jàng si ay xam-xam waaye booba nag ñoom ñi leen di jàngal te lañ bëgg a jàng duñ leen ko nangoo jàngal moo tax kon ak ndëng te yàgg na ci àdduna léeg-léeg am na ci njàng mun leen di jàngal dañ leen doon gëmloo na leen kiñ waroon a rey ki sunu maam Ibrahima doon rey albikru boobu alxuraan ni ñuy wax doom ju wét jooju daal du Ismaahila Ishaq la ndax ñoom gis nañ ne tedd ngay ji su nangoo ne sunu maam Ismaahila moom la kon ñoom dañuy jàpp ne arab yi leen gën a tedd moo tax ñoom ñu ne Ishaq la te ñoom xam nañ ne Ismaahil la ndaxte Ismaahil mooy sunu doom mooy doomi sunu maam Ibrahima ji nga xam ne wét na ndax Ismaahil daanaka dem na ba dugg ñaar fukki atam ak lu teg sunu borom di doog a wërsëgal sunu maam Ibrahim Ishaq nag mooy maami yahud yi waaye Ismaahil mooy maami arab yi kon nga xam ne ñoom ñaar ñoo bokk benn bàyyi te suñu maam Ibrahim ci la ñu bàyyi ko waaye Ishaq nag moo jur Ayub moomu moo jur Yuusuf Ayub moomu nag Yaqoob laa bëgg a wax sunu maam Ishaq moo jur Yaqoob moomu nag ci la giiru banni Israila soqi ko muy sunu maam muy yonent yàlla Yaqoob ci la giiru Israil yi bàyyi ko muy al Isra muy Israil
Israël nag bannu Israël ñoom ci Yaqoob moom lañu bàyyi ko. Yaqoob nag mooy waajuru Yuusuf nga xam ne yonent yooyu yëpp daanaka rek dafa mujj da nga naan ci Israël ci waa Israël bannu Israël la bokk. moo tax ñoom ñu jàppoon ne it ñoo gën ñëpp ndax li ëpp ci yonent ci ñoom la ko yàlla sunu borom yónnee. waaye loolu liñ ci mën a dégg rek te sunu borom xamal ne amul wenn xeet woo xam ne mi ngi ci kaw suuf lu dul ne sunu borom yónnee na ci ñoom ab yonent. kon bu dee mboolem nit ñi ñun ñi sunu borom bi mu indee sunu maam Aadama la ñun ñëpp wàcc. yeneen xabila yi nga xam ne jàpp nañ ne nit ñi xamuñu leen te jàpp na sunu borom yónneewut ci ñoom ab yonent bu boobaa sunu maam Aadama day taxawee ne maanaam mboolem yonent yëpp mboolem doomi Aadama yëpp sunu borom yónnee na ci ñoom ay yonent. waaye xeetaan yi nga xam ne dañ koy nekkoon te dëgër bopp lool demoon ba mujj gi ñu wàcc ci taxawaay yan waroon a taxawe moo indi jafe-jafe yu bëree bëri ba tax sunu borom yónnee ci ñoom ay yonent. ndax boobu arab yi ñu doyoon waar lañ ci seenu ndëngte waaye taxutoon nag ñu dab yahuud yi ci seenu ndëngte. yahuud yi nag ñoom demoon nañ ba yonent bu ñuy àndal dañuy ànd ak yow da ngay ànd ak ñoom dañuy ànd ak yow ci lu leen neex. soo demee ba indi lu juyoo ak ñoom ñu tuumaal la rey la moo tax tuumaal nañ yonent yu bëree njaaloo rey leen. ba ci yonenti arab yi dañ leen daan sikkal sax ba ku mel ne yonent yàlla Suhaybu ku ne xam na ne arab la te moom moo dimbale woon yonent yàlla Muusa ci ndigalul sunu borom. waaye gis nga ba ci moom sax ñaari doomam yooyu sax boo demee ci seeni téere ñoom dañ ko cay tuumaal ne dafa njaaloo woon ak ñoom. nga gis ne kon ñoom yàgg nañoo tuumaal ay yonent te yonent yi xam nañ ne ñoom bàkkaar yu mag yi duñu ko def. xam nañ ne ñoom it maanaam opp yii di wàllante du leen dal xam nañ ne lii ñuy wax muy gémmiñ bi xeeñ yooyu yëpp yàlla suñu borom da leen cee musaloon ak ay ndoxi si teeg yooyu noonu yëpp ñoom yonent yi loolu yàlla suñu borom da leen cee musal. waaye ñoom gis nga ñoom lu ne tuumaal nañ ko yonent yi. nga gis ne kon muy sunu maam Ibrahim mooy waajur Ishaq moo jur Yaqoob moo jur Yuusuf. yonent yàlla Yuusuf moomu nag xibaaroon na leen ay xibaar yu bëree bëri ba xibaaroon leen ci jamono yonent yàlla Muusa. nga gis ne bi Yuusuf ñëwee bokk ci ñoom ci lañ mujj nga xam ne kon ñoom yahud yi ba tey taxut fa ñu dëkkoon mooy fa ñuy wax Baabil. ñoom foofa fa lañ dëkkoon muy Baabil muy ci Xaaraan foofu la ñu dëkkoon. waaye teewut nag arab yi ñoom naka jekk ñu ngi dëkkoon fii ñuy wax Quds fii nii waa Palestine fii ñu nekk ñoom naka jekk ñoom yàlla da leen fee mësoon a dëkkal. xam ne ñoom seeni maam ñoo ko sanc ñu nekk fa ak ñoom ba jamono yàlla tey ji. waaye yahud yi ñoom musuñu fa woon a nekk waaye barab boobu daa doonoon barab bu sunu borom fonkoon. moo tax sunu maam Ibrahim dem na fa jóge fa bàyyi fa ak njabootam. ñu dëkke ko mu jóge fa dem na Égypte di wër nag di wër ba ni sunu boroom dikkee ak moom ci dogalam ci boori Saam muy côté Syrie googu nga xam ne fa la nekk ci côté Sodome xam ne ak Hamora ci jamono yooya. waaw waaye nga gis ne ci doxin yi nga xam ne yahudi yi ñoom dañoo continuer woon di xool fu ñu mën a gisee dund ñu dund fa fu ñu gisee wutu dund ñu mujjee fa toxoo. waaye jamono yi suñu maam Ibrahima jugee fii it teewul ñoom ñii nga gis muy arab yii di waa Palestine ñoom ñi ngi dëkk woon Palestine ak ñi nga xam ne sunu maam Ibrahima moo leen toxale woon Palestine nag indi leen fii nga xam ne mooy Kaxbatul Haram. Kaxba gi nga xam ne dañoo araamal mboolem Kaxbatulaahil Haram laa bëgg a wax mboolem li nga xam ne sunu borom da koo araamal lépp. ni mu ko araamale ci kaaba gi noonu la ko araamale ci baytul maqdis. nga gis ne dëkkin yi nga xam ne ñoom dëkki woon nañ ko muy dëkkin wu rafet ñoom arab yi toog benn barab di jëfandikoo ci géej gi ak ci dex yi ak di sàmm ci seeni suufi bopp waaye tuxootuñ dem fenn. ñu organiser bu yéeme boo xam ne loolu ndimbalal yàlla la lu mu leen dimbale woon ñoom ñii nga xam ne ñooy waa Palestine. ñu dem di dem ba dëgg la dem nañ ba diine ji mujjoon leen réer diine ji nga xam ne ci lañ daan dund muy desitu diine sunu maam Ibrahim demoon nañ ba mujj gi mu réer leen ñuy dund yeneen dund waaye taxul nag ñu déplacé wu ci seen suuf yooyu. waaye bu dee bann Israël ñoom bi nga xamee ne Yaqub moo seexam boobu nga xam ne moom la ñuy wax xiis
yàlla sunu borom dogal ak la xewoon ci seen diggante ñoom ñaar ñëpp ci histoire bu gudd nga xam ne kon ay histoire yàgg naa am ci seenu biir ñoom banu Israil ci ñàkk juboo ci seen biir waaye ba mu dogu woon ci ne day rey Yaqoob ba sunu maam Ibrahima yabaloon ko déggal Ishaq yabaloon ko ci ay nijaayam ba ni mu ñibbisee waatee ba xiis génn ca loola mu nekkoon ñu ànd dëkkin wu rafet nga xam ne ñoom ñaar ay seex lañ ñoo bokk bis bu ñu ganee jamono ñoo bokk it bis bu ñu faatoo ñoo bokk bis bu ñu ganee jamono ñoo bokk bis bu ñu faatoo ndax xiis moo njëkk a juddu waaye nag Ishaq déggal Yaqoob moo njëkk a faatu ñu nekk ci moom di ko waajal keneen ka ca tegu topp ci muy xiis ci jamono yonent yàlla Yuusuf Yaqub bi nga xamee ne nag Yuusuf ca la ca xew lépp ñu yóbbu ko Misra loolu mooy tuxug waa banu Israil ñu tuxoo nag fi ñu nekkoon ñoom mosuñoo dëkk ñoom ñi ngi wax naan ay ñoo fa dëkkoon nag seeni maam dañ leen a denc foofu yonente yi ñu fa dencoon na ngeen bàyyi xel ne banu Israil mosuñoo dëkk xut dañ fa dugg si nekk fa diir génnaat dem dikkaat waaye ñii nga xam ne ñooy waa Palestine ñoom fa lañ dëkkoon naka jekk fa lañ masoon a nekk te loolu ku déglu dëgg waxtaan wi da nga ko ci dana ci gën a feeñ xam naa dama koy baral rek ndaxte li tax may taxaw ci diggante bii nag muy day tax li ma bëgg a wax ñu bëri man koo bàyyi xel ndax Yaqub bi Yuusuf nag ñu jaayoon ko jaam ci Misra la mbooleem waa banu Israil tuxoo ci suufu Saam nga xam ne ñoom ba tey ci côté fii ñuy wax Syrie jàpp Xaaraan dem Baabil diggante yooyu ci lañ njëkke woon ñoom te dëkk yi sax loolu dëkk gu sax dañuy dëkk ay at daal di tuxu dem feneen dëkkaat ay at tuxu dem feneen te loolu bu ndikkee ba ci jamono yi alayhi salaatu wasalaam da ngeen gis mbir mi ni muy gën a leere bi nga xamee ne Yuusuf mi ngi Misra ci la mujj nag ak la fa xew lépp ba ni doomi Yaqoob yi ñëwee woon ba ni leen Yuusuf joxe ndigal ne leen kon nag dem leen ngeen indi sama kilifa gi ñu àndandoo dëkk fii ñoom nag booba la ñu tuxoo nag ci mbooleem suufu Saam yi dem Misra ca Égypte dëkk fa la ñu dëkk Misra googu mosuñu koo dëkk fenn ci kaw suuf loolu dafa mat a bàyyi xel ñoom li ñu dëkk Égypte muy yahudi dëkk gi ñu dëkkoon Égypte lañ fa am mosuñu koo am fenn ci biir ci kaw suuf si dëkkee wut ko fenn bi yonente yàlla Yuusuf ñëwee nag ñu nekk ak moom dëkkandoo fa ak moom dëkkin wu yàgg lool ba ni yàlla sunu borom dikkee akub dogalam te laataa sunu borom di ñëw akub dogalam nag ci la leen xibaar ne leen da ngeen fi dëkk ay ati at ndax bañ fay dëkk booba Firawna mii ñëwagutoon muy Ramsis II booba ñëwagutoon ndax am na yeneen Firawna yoo xam ne jiitu nañ leen waaye dëkkin yan fa dëkkee woon nag dañ faa ne nekk fa nekkin wu rafet di fa dund ci mboolem àdduna bi xéewal yi fi nekkoon yëpp puissance mondiale bi yëpp suñu borom dajale ko mu nekkoon Caire te Caire dafa doon lu yàgg ci daal Caire dafa bokk ci li bunt yi nga xam ne ñoo sos àdduna moom Caire te dama naan sax Caire ak Inde ñooy barab yi nga xam ne ci la doomi aadama njëkk a dund ndaxte sunu maam aadama ak sunu maam Awa kenn kii la suñu borom wàcce Caire kenn ku mu wàcce ko Inde ba nañ tasee ci kaw Safa kon loolu dafa mat a bàyyi xel jamono di dox nag ñu nekk fa ba ni yàlla sunu boroom dogalee Yaqoob ak fereeram boobu ñu wàcc liggéey lu jiitu it sunu maam Ibrahim génn àdduna ak Ismaahil génn àdduna ci Makkatal Mukarram ci tuxal gi leen sunu Ismaahil nag bi leen sunu boroom indee foofu sunu maam Ibrahima indee foofu ñoom moom yenn ti sëtam yi fa lañ des ñenn ñi ñi ngi xut waaye ñenn ñi ñi ngi Makka fa lañ mujj nekk déplacé wuñ demul fenn déplacé wuñ dem di dëkk jiwaat feneen lu dul ne léeg-léeg génn giir jub dem beneen barab tuxu ji fa dëkk fa ba niñ demee Yaman dëkk fa ñenn ñi dem côté bii nga xam ne mooy Madinatul Munawwar dëkk fa waaye nag dëkk boobu nga xam ne dëkkoon nañ ko dañoo dëkkoon ci beeñ yi mooy suufu li ñuy wax maanaam tund yi ak beeñ doon barab yoo xam ne pour saxal fa dara yombul yàlla suñu borom defal leen tawfeex nga xam ne tàndarma rek fa mën a sax yàlla wërsëgal leen tamit comme giréem gis nga ni mënee dox ci biir àll bi ak suñu borom li mu wax ndax du ngeen xool ci giléem ni ma ko bindee ndax du leen yéem nga gis ci nekkin wi nga xam ne nekkoon nañ fa
ba ni yàlla sunu borom dogale Yuusuf daal di faatu bi mu faatoo fekk xibaar na leen ba ni yonent yàlla Muusaa di ñëwee lépp xibaar na leen ginnaaw bi Yuusuf faatoo Ayoob ñëw na fi Yunus Sulkifli Suaybu moo jamononteeg yonent yàlla Muusaa fekk boobu yonent yàlla Muusaa di doog a ñëw yonent yàlla Muusaa nag kon ngeen gis ne teewul loolu lépp jamono yonent yàlla Yuusuf la bannu Israil tuxoo woon fii ñuy wax Baabil ak Haaraan ñëw dëkk si fii nga xam ne mooy Keer dëkk nañ fa juróom-ñaar téeméeri at yoo xam ne def nañ ko fa ndax dëkk nañ fa daanaka lu ma téeméeri at yu manqué tuuti yonent yàlla Yuusuf suñu borom ñëw ko dogalam yonent yàlla Yuusuf bi mu fa jógee bàyyi fa rakkam joo xam ne moo ko fa wut dëkkal nañ fa ak ñoom lu ëpp téeméeri at ak lu teg ndax dañoo mënoon a gudd fan xam naa bis sax mën naa ñëw danaa ñëw ci yonent bu ne ñaata at la dund ak wooteem ñaata at la nga xam ne yonent yépp sunu maam Aadama lim ci dund moom amul kenn ku ko ci dund waaye nag moom dafa ñu mission loolu la woon moo tax noonu la mënoon a demee nga xam ne bi mu leen bàyyee rakkam mu wuutu ko fa ñu nekk ci dundin woowu ba rakk jooju noonu jóge fa wuutal fa keneen ñuy def nag di ko di donnante di ko donnante muy fukki doom ak ñaar yi nga xam ne moom la Yanqoob amoon ñoom noonu lañ demee woon ñuy donnante ba ni nga xamee na nag Firawna ñëw na du gudd fan lool nga xam ne siècle yooyu yëpp ñoom ñu ngi ko nekk biir Égypte kon ñoom li ñu dëkk biir Égypte dëkkuñu ko fenn muy juróom-ñaari siècle yoo xam ne ñoom dëkk nañ ko biir Égypte nekk fa teewutit waa Palestine ñoom ña nga dëkk fa ñu dëkk rek demun fenn dikkun fenn lu dul dem jënd ji seeni marchandise ñii sàmmi buñ noppee ñëw ñibbi siwaat ñoom nag ñu dëkk foofu dëkk fa ba ni Firawna ñëwee nag di leen jaamuloo ci jaamu yu metti ba ni leen ci yonent yàlla Muusaa jëlee ñoom ñu ànd ak yonent yàlla Muusaa dëng gu metti du ne ñoom ñii teg nañ ko yonent yàlla Muusaa ak Haaruna nga gis na kon yonent yàlla Muusaa ak Haaruna ak Suhayb ñoom fekkante nañ ci kaw suuf waaw fekkante nañ ci kaw suuf seenu dëng nag moo taxoon yàlla sunu borom boole ñaari yonent yónni ko ci ñoom waaye teewuti li ñaari yonent yooyu di nekk ci ñoom lépp ak li leen yàlla wan ci ay kéemaan seen digg ak Firawna yépp teewut ñoom dañoo fettirlu moo tax alxuraan suñu borom xas na leen ci xas yu doy waar seenu njëlbeen doon na leen tagg ndax boobu dañoo jaaroon yoon waaye ba ñu wàccee yoon yàlla sunu borom da leen a xas yu metti yoo xam ne daanaka loolu moo leen topp ba fii te sooratu Baqara ku koy jàng di nga gis lu bëree ñoom da nga xam ne ñii nag mooy xeet wi yées ci kaw suuf waaw muy premier xisib ba juróomeelu xisib lépp rawatina nag njëlbeen gi moom ñetti xisib yi njëkk yi moom daanaka rek danga naan ñii moom xanaa ñaari xisib yi njëkk yi sax laa bëgg a wax daanaka danga naan ñii rek xanaa ñoom dañoo fettirlu ci kaw suuf benn yoon ci seeni jëfin yoo xam ne dañ ko doon jëf ak mbewte goo xam ne def nañ ko ci kaw suuf ñoom bannu Israil nga gis ne ñoom bëri na yonent yoo xam ne ñëw na ñoom ñoo leen rey yonent yi bëri ñoom ñoo leen rey waaw ñoom ñoo leen rey ki nga xam ne moo gën a méttale rey guñ ko rey nag mooy Yaxya te reyu kàccoor lañ ko rey xam naa yooyu yëpp du fi xaj reyu kàccoore lañ ko rey nga gis ne yonent yàlla Iisaa sax li tax suñu borom yéege ko ñoom ñooñu seen loxo jugu ci xam ne ñoom dañoo newoon ci àdduna rek daanaka di labaj rek nga gis ne bi yonent yàlla Muusaa ñëwee nag ba la xew ci digganteem ak Firawna lépp am ba mu jigi nag ñu juge fa ci lañ daal di dox nag yonent yàlla Muusaa jot ndigal ci suñu borom ne léegi nañ tuxu fi ñu ñëwoon te delluwaat ci seen dëkk ya yonent yàlla Muusaa nag booba bi mu jugee Madiyan kon loolu rek su ngeen gisee Madiyan da ngeen xam ne kon arab yi ñoom moom fii nga xam ne mooy Quds arab yi ko moom ñoo moom suuf si te ñoo ko dëkke woon ndax bi mu jugee yonent yàlla Muusaa bi mu jugee ci sunu maam bi mu jugee ci yonent yàlla Suhaybu war a delluwaat Firawna ngir woo ko te suñu borom boole ko magam jooju di Haaruna ñu war koo woo la ko suñu borom wan barab bu tedd bu màgg bii te barab boobu it fi mu nekkoon mooy ci suuf arab yi la ne woon ñoom ñoo ko moomoon bi yonent yàlla Muusaa demee suñu borom def ci xolu arab yi ñu xam ne fii fu ñu war a dëkkale kenn waru koo sàggane ñoom it ñu ñëw
gën a équipé foofu suuf sépp ngir mën koo dundal. lañ fa nekk nag ba ni yonente yàlla Muusa jigewaatee Égypte ànd ak ñoom ni ko suñu borom xaralee baxru xalsum ba ni ñu mucc ci Firawna yàlla suñu borom labal Firawna waaye yonente yàlla Muusa ni mu del si waatee waaye bi muy del si fekk na lépp doon lu nekk waaye jamono boobu fekk na baytul maqdis am na ñu bari ñu ko dëkk ci arab yi dëkke ko nekk fa waaye ñoom it dañoo mujjoon dem ba ndax yonente yàlla Muusa dafa gudd fan fekk tamit yonente yàlla Suwaybu faatu na ñu dem ba mujj gi ñoom ñu dem ba delluwaat ci di jaamu ay xërëm waaye nag jaamuwun xërëm à 100% mais nag am na ñenn ñu nekk ci seen biir ñu leen rax ñoo xam ne ñu ngi jaamu xërëm waaye nag am na ci koo xam ne it boroom xam-xam la woon bu mag muy Balaan ibnu Baawara yàlla sunu boroom defoon mu doon boroom xam-xam yoroon ismulaal ahsam daan ñaan yàlla sunu boroom yàlla di ko nangu ak ñaanam bu daan waaree nit ñi bëri lool di ko ay junni nit ñoo xam ne dañ daan ñëw ngir li muy wax ñu di ko déglu di ko bind ngir mën cee jariña ci waaye keroog bi sunu boroom nag nammee na nag lim bëgg fii ab yonenteem moo ko man te yonent yàlla Muusa ci ulul hasmi la bokk la ko daal di yebal nag ne ko na nga dem ba ñoom ca lañ waxoon yonent yàlla Muusa seen wax jooju ñoom dañoo yàgg féeteerlu ak la leen suñu borom def ci teraanga lépp bañ dee jàmbat naaj wu tàng suñu borom def aw niir bi leen niiral bañ jàmbatee xiif yàlla suñu borom boole leen defal leen man ak salwa loo xam ne day weex tar mel na lem gën a neex lem buñ ko lekkee dañuy suur këll duñu mar dañuy rafet yor yaram yu set yu yéeme waaye buñ xiifee dañuy kii rek ay picc ay salwa di jóge ci asamaan si ñëw ay gëmmeen ñuy jàpp di rey di lekk ñu mujj ne ko nag lii daal dafa yomb lool waxa sa borom daal mooy li ñu alxuraan di wax rek ci mu ñuy saxalal ay gàncax na ñoom dañoo seet banu Israël ñoo yàgg fee teerlu bi nga xamee ne nag kon nga xam ne ñoom buñ bëggee gëmloo nit ñi ci jamono bii ñu toll ne ñoom moom Palestine wala fii di Quds ñoom ñoo ko moom da ngay xam ne kon ñoom liñ bëgg rek mooy gàccaal jullit ñi ci alxuraan waaye biñ ànd ak yonent yàlla Muusa war a dem ñoom ñu mujj féttéerlu yàlla suñu borom da leen wax ne ko ñii jubul te duñ jub ba mukk ànd ko ñii dañoo féttéerlu waaye nag man ni may saafara mbir yi yonent yàlla Muusa ne leen nañ dugg fee xeex ak ñoom fekk foofu Balaan ibnu Baawara moo fa ne woon waaye ñoom nag dañoo doon nit ñu gudd tal doon ñu am kattan guddi dox loolu leen tiitloo woon nag ñu ne duñ dem bi loolu amee yonent yàlla Muusa na leen nan leen dem ci ndigalu sunu borom am ko jóg na leen kii li ñu leen wax mooy dëgg su ngeen demee fee li ngeen bëgg su ngeen ko amee moo tax banu Israël bu leen gis nii ñuy gisee nii ñuy daw di ragaluk dee nii de ñoom ak dee dañ cee ñoom dañoo bëgg di dund noobal te duñu dee te liñ bëgg mooy dañ lay jaxase ba nga jaxasee dañuy ñëw fekk ñuy ànd ñu jaxase leen ñëw jël seen alal di ko dunde ñoom dañoo bëgg di tedd fu mu toll te duñ sonn te noonu la ñu ragalee ak dee bi leen ko yonent yàlla Muusa xëy na leen nañ leen dugg fii ci biir Quds su dàq ñi fi nekk setal barab bi te ñi fi jaamu xërëm ñu génne leen fi ñi jaamu yàlla ñu bàyyi leen ñu des fi luñ ko mujj wax ñun daal yow daal booy xeex demal nga ànd ak sa borom nga xeexi waaye ñun xeexiwuñ fenn ñun fii la ñu toog allahu akbar yàlla ne leen barab bi dafa araam ci ñoom te na ko suñu borom waxee woon ba tey noonu la demee barab boobu dafa araam ci ñoom te ñoom dañ ko bëgg a occuper te li koy sabab danañ ci ñëw na leen barab bii dafa araam ci ñoom yahudi suñu borom xamal leen ne leen barab bi araam na ci ñoom te ñoom barab bii doonu tub seenu barab waruñu faa dem daan ne wax yonent yàlla Muusa na ko waaye nag yàlla xam na ni muy jëntee mbiri yàlla suñu borom réeral leen ci diggante boobu noonu li teewoon ñu yegg Quds ñeen fukki kilomètre lay toll waaye suñu borom réeral na leen ci diggante boobu noonu lu ëpp ñeen fukki at rey mag ñépp defaat seen doom yi nag ñu tàmbali yonent yàlla Muusa yar leen yar gu am solo ñu mujj nag tàmbali dégg yonent yàlla Muusa beneen yonent yàlla Muusa ànd ak ñenn ci njaboot googu dugg baytul maqdis kon nag ñoom loolu mooy seenu dugg baytul maqdis ña ngi fay doog a dugg ci jamono yonent yàlla Muusa ci mujj dundug yonent yàlla Muusa loolu mooy seenu dugg fa waaye ban fa duggee it saxuñu fa lool saxuñu fa nekk fa ba ni yonent yàlla Daawud ñëw nekk ak ñoom ñuy dund gu nga xam ne ñoom daanaka lañ fa jot a dund lu toll ci benn siècle lay doon jàpp ñaari siècle lañ fa dund
daal di fay jugewaat ndax dañoo dem ba mujj gi ñu mujj beew ñoom it delluwaat ci seenu kii yàlla yebal Buxtanasar mu ñëw dàq leen ñoom ñëpp génne leen fa nga xam ne nag yonte yàlla Musaa mi fi jugee moo ko Haaruna ci la yonte yàlla Daawud ñëw yonte yàlla Daawud bi mu fay nekk bi muy dem ci la fa wuutal yonente yàlla Suleymaan fekk Ilias tamit moom it ci arab yi la yonente yàlla Ilias waaw nga xam ne Suleymaan nag bi mu ñëwee nekk fa ak ñoom dund fa nga xam ne kon léegi lii may wax muy juróom-ñaari siècle yi jaan yëpp arab yi ñoo fa dëkk ñoo fa nekk te ñoom jógoon fa benn yoon ñoom ñëw fekk si leen fa ànd ak ñoom dëkkandoo fa lu mat benn siècle ak tuuti waaye bi yonent yàlla Suleymaan demee ba yàlla suñu borom dogal ab dogal ci moom mu wuutal fa doomam ginnaaw bi ñu demee bay jaami xërëm nag la fa yàlla suñu borom yebal Buxtanasar bokk na ci mooy dernière puissance mondiale bi nga xam ne moom amoon na muy Buxtanasar ndax ñeent nit rek ñoo yilifoon àdduna bi muy yonent yàlla Suleymaan jullit la ak Sulxarnayni mooy ki njëkk Sulxarnayni ñoom ñaaree jullit la waaye Namrud mi jamononte woon sunu maam Ibrahim ak kii nga xam ne mooy Buxtanasar ñoom ñaar ñooy yéefar yi nga xam ne ñoom it seenu nguur daj na kàpp àdduna te duñu ay jullit waaye Buxtanasar moom nag bi mu dikkee la jeexal nguuru yonent yàlla Suleymaan léegi nag ñoom ñu dàq leen ñu jóge fa demaat tasaaroo nag ci àdduna bi kon ñoom yàgg nañoo tasaaroo nga xam ne kon ba tey la suñu borom waxoon ne ñoom duñ fi dugg mukk te duñ fi nekk ba tey sax gan fa bëggoon a sax ñoom nekk fa dëkk fa complètement écoupé suuf si yàlla da leen ko mujjoon xañ waaye loolu bi mu amee gis nga nañ ca doxe ñu doxe ci ay doxin yu doy waar jëfin yu doy waar yoo xam ne jëf nañ ko ñu tasaaroo teewut arabe ñoom ña ngi fa des di dund ba ni Yaxya ñëwee ba ni Sakariya ñëwee ba jamono yonente yàlla Isa suñ borom moom yebal ko ci nasaraan yi ñu dëkke woon côté Saam ak côté Europe bi noonu muy nasaraan yi muy yonente yàlla Isa waaye teewutit ñoom gis ngeen nañ doon doxe xam nga kon ba tey taxul ñoom ñu nekk fa ñoom nekkuñu fa lu man ñaari siècle ñii nag lañ fa dund lépp ëpp na ci jamono boobu daanaka dem na junni at dem na fukki siècle ak benn ba ni jamonoy yonente bi alayhi salaatu wasalaam di dikk nga xam ne diggante alayhi salaatu wasalaam ak Isa dem na juróomi téeméeri at ak lu teg nga xam ne kon ñoom dëkk nañ fa lu war a mat 15 siècle ak lu teg 15 siècle ak lu teg ñoom waa Palestine gii dëkk nañ ko foofu kon ñoom ñoo moom suuf sax te ñoo ko moom te ñoo fa dalaloon yonent yu bëri ci seen biir la ñu newoon waaye ñoom Israël gii nii musuñoo moom Palestine musuñu faa nekk donte na nag yonent yi ñoom fi ñu bëgg a sukkandiku rek mooy comme que ñoom seeni yonent foofu lañ leen yóbbu denc leen fa rek kon ñoom ñoo war a occuper suuf si ñoom ñoo ko war a moom muy yonent yàlla li tàmbalee ci yonent yàlla Ibrahim Salih Lut Ismaïl Isaaqa Yaqub Ayub yonent yooyu yëpp daal fa leen leen denc baytul maqdis kon ñoom seeni yonent lañ fa denc kon ñoom suuf si ñoo ko war a moom te yonent seen suuf soosu noona sunu maam yonent yàlla Moussa la ko suñu borom njëkkoon a wan kon ñoom ñoo ko moom te xamul ne it suuf soosu ci biir suufus mi ngi mel ne yow sa tool bi ngay bay ñu wanti nit dara taxul nit ko moom ko waaye yow mi borom tool bi yaa ko moom su ngeen ci waxtaanee ba nga jaay ko moom bu boobaa wala ngeen juboo ci kaw kàddu boobaa noonu la demee lii mooy cislaayal coow lii ngeen di dégg ci diggante Palestine ak Israël te ñoom ginnaaw bi nag bi yonent yàlla Isa ñëwee ak jabulise yi ñu ko def bañ demee nag ba européens yi yeewu xam ne ñii ndekk dañoo jabulise yonent yàlla Isa ngir dañoo iñaane woon nasaraan yi iñaane ko méttee métti moo tax ñu mujj daw daal di tasaaroo nag ci biir réewu arab yi ñenn ñi daw dem muy gadd yahud yi ngeen daan gis ñenn ñi dem Madina mooy ay Xaybar yi ngeen daan dégg ak Banu Qaynuqa yahud yooyu ngeen daan dégg ñoom mosuñoo nangoo dañuy dem fekk la nga dëkk ba noppi ñoo dëkk ci sewet di la jaay ne man maa la war a yilif maay sa boos ñoom loolu lañ daan doxe jàpp nañ ne ñoom benn Israël bu ne moo gën téeméeri nit yonte yàlla Suleymaan nag noonu mu fu nekke woon ak loolu ni mu defaroon baytul maqdis te yonte yàlla Daawud amoon yéene ji suñu borom mujj ko xañ na ko kenn ci sa njaboot moo koy tabax yonte yàlla Suleymaan defar ko ñoom nag dañ ne foofu ñoom ñoo ko moom dañoo bëgg a delloo siwaat la fa yonte yàlla Suleymaan defoon yilif àdduna bépp te seen yéene nag ñoom ñi ngeeg seen calendrier di déroulé xam naa loolu ci beneen waxtaan lay doonaat boo xam ne dinaa ci ñëw incha allah ndax waxtaan wi gudd na ba noppi waaye nag ba ni yonente bi alayhi salaatu wasalaam ñëwee lu bëri nag gën cee leer kon ku gis jamono yi jàll yépp ba nit ñi yegsee ci jamono yonente bi alayhi salaatu wasalaam kon da nga xam ne Palestine arab yee ko moom ñoo ko mas a moom ñoo ko mas a dëkke waaye Israël dañ leen a bëgg a jaay doole dañ leen faa yaatal dong may leen fa ñu dëkki woon fa ngir ne dañ faa denc seen i maam ci suuf dañ faa suul seen i maam
loolu kese moo tax ñu bëgg a duutal ba ne nag bëgg a nangu bëgg a nangu réew ma lépp. kon nañ yam foofu rek ba beneen yoon incha allah ñu mottali leneen li des ba ci jamono ji ñu toll. ñoo ngi jéggalu bu baax xam naa waxtu àjjuma ji day bëgg a dugg si waaye nag lu ci jub rek ñu sante ko yàlla lu ci dëng ngeen jéggal nu ko te xam nañu noonu dañoo ñàkk xam-xam lool bëgguñu sax di jéem a jaay dara waaye nag ñoo ngi sant bu baax di sant yàlla ba mu ñu defee ñu doon ay jullit ba mu ñu defee ñu nangul alayhi salaatu wasalaam bokk ci biiram mu tànn ñu yàlla nañu yàlla nangul ñu suñuy jaamu jéggal ñu suñuy rëcc ak suñu njuumte bi barakat Seexul Xadim te waa sunu mbokk jullit yooyu di waa Palestine yàlla na leen yàlla defal jàmm seen suuf yooyu noonu yàlla na ko sunu borom def mu dee siwaat ci seen loxo ni ñu ko alxuraan digge bi jaay seen taala alayhi salaam asalaamaaleykum wa rahmatullah seen mbokk la seen xarit Sëriñ Mbàkke Lo Xasaayid Ngaabu la asalaamaaleykum wa rahmatullah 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 asalaamaaleykum wa rahmatullah